Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziarat baax a baax yéen nga xam ne si ko suñu seen Ñaaw TV tey dama dikk indi leen li nga xamante ni moom lañ war a def bu ñu am xaritee ba ci suba ga li nga xamante ni digle nañ ko ci moom lañ dikk fas yéene nañ ko leeral. waaw bu ko defee xam naa yaa dem ci yaatal bi rek leeral nañ ko incha allah rabbi bul fàtte ne nag ni li ko jiitu woon mooy li ñu war a def ci guddi tey gi nga xam mooy guddi tamxarit mooy vidéo bi guddi gi dugg nii li ñu war a def ci guddi gi mooy guddi tamxarit bi ñu ci war a def leeral nañ ko ci ak yi ñu ci war a bind yëmmi bis bi mooy tey bu jant bi sowee bu ñu xasee ba noddu timis ba noppi rek li nga xamante ni digle woon nañ ko ci ku ko jàng ko man nga jàng ko bu fekkee liñ ci bind tamit fii ba suba jant bi sowaat ndax tey jii si talaata gi bu ñu xasee ba noddu timis rek sañ nga ko def bu fekkee lañ ci diglee bind tamit sañ nga ko bind loolu def nañ ay vidéo dina leen ko defal suufu description incha allah rabbi waaw kon ñu dem ci leeral gi diglee nañ ci ne képp koo xamante ni fukkeelu guddik tamxarit du fukkeelu bisu tamxarit ba mooy bisu tamxarit mu ne ku ca woor ko man nga woor ak tamit ku ca jàng ak tamit ku ca seeti sa mbokk mu tawat waaw ku ca jokk ak mbokk waaw mooy seeti sa mbokk rek ak tamit ku ca jàng mu ne ku ca jug seeti sa mbokk ak tamit ku ca jug seeti ku wopp mooy sa mbokkum jullit mu wopp ak tamit koo xamante ni julli na ci ñeent rakka ci yoor bi rakka bu ci ne mu jàng benn fatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom mu nekk ñaari sërmal ak ku ca saraxe bëgg nañ ko ca ci bis bi mooy bis tam ñarit gi mu ne ak ku ca sangu dangaaya farata njëkk ngay julli yoor yooyu goog njëkk ngay julli wax ñeenti julli yooyu mooy ci waxtu yoor mooy 10h jàpp 10h30 ba 11h yëpp boo ko julli baax na waaye li sa gën nag nga julli ko ci diggante 10h wala ba 10h30 waaw mu ne ak ku ca leweeku bu ñu ko waxee mooy dagg say we mooy we dana am lu gudd yi génn nga dagg ak ku ca raay bopp jirim bu ne jirim nag mooy ku bàyyam faatu ak jullit bu bàyyam faatu sa mënalakul boppam dara kooku moo tax ñaar ab jirim ak it ku ca tusngalu ak ku ca siyaare ji boroom xam-xam bu maandu te nangoo jëfee xam-xamam te doon jullit ak ku ca yaatal sa dund ci sa njaboot mooy ci wàllu ñam yi mooy ci guddi tamxarit rek nga fexe yaatal sa ñam ba mu baax a baax ba sa njaboot xam ne tey yi moom am na beneen bis bu xew bu dul bis bu xew bu dul tam bu dul korte wala tabaski wala yeneen feet yi waaye tey moom da leen boo ni ngay toggee ñam wa ak tamit berne yi nga fa defa mooy ci naan ak ci lekk neexaa ga mi ne ak soppeeku ga mi soppeeku nga xamante ni day leer li moom am na leneen lu xaw lu dul ne reeru asaar noonu sopp nañ ko ku ko ci yaatal noonu ci lekk ak ci naan ak ku ca jàng xul huwallaahu ahad junni yoon ak ku ca jàng xasbunallahu wa nixmal wakiilu nixmal mawla wa nixmal nasiiru moom it nga jàng ko 70 fois mooy juróom-ñaar fukk xam naa yooyu yëpp yi moo ngeen jàkkaarloo ci écran yi ñu wax ci jëfe ko mën def ko yi ñu wax ci ñaari ko mën def mooy soo noppee tamit mooy bu ñu tab bisu tam ñarit ba suuf ba bu ñu tam ñaritee mooy bisu tam ñarit gi mooy boo jullee ba noppi bëgg nañ ko ci teg ñaan gii am na nag geneen ñaan liñ ci indi goo xam suñu tubaab ko bind waaye bu dee bii moom suñu soxla Mbàkke moo ko bind mooy subhanallahi mil a misaani wa muntahal xilma wa mablaxar rida wa xadada nihami wa sinnatal xarsi la maljaa wala manjaa minallahi ilayhi subhanallahi adada safii wal watari wa xadada kalimatillahi taamati kulliha asaluka assalaamata bi rahmatika yaa arhamar rahimin wala xawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim wa huwa hasbi wa nixmal wakiilu nixmal mawla wa nixmal nasiiru wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman
moom nag juróom-ñaari yoon nga koy jàng moom ngeen gis noonu ci écran bi. kon bu ko defee xam naa ñu yemal foofu vidéo ndax xam naa mi ngi bëgg a gudd. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ku jës vidéo nga partage ko sa mbokk kon jéem ko cee def ndax tey talaata yi bu noddee tamit ba noppi rek lépp lu ne ci waxoon ci lu ñu war a bind wala ci ñu war a jàng ak ba ci jëf yi ñu la wax kum neex mën nga ko def kum neex tamit nga séddale ko bis bi yëpp fii ba bisu àllarba ñu noddaat timis ci lay jeex nag wasalaam.